Assalamualaikum warahmatullahi yéen ñi teewlu fii ci UTV International dal leen nag jaamu ci xibaar yi. jëwriñ bi ñu dénk wàllub mbay mi ak lu jëm ci wàllub équipement rural moom nag moo doon amal benn xaatim jëmale ko ci li nga xamante ne nii moom la ñuy dippee projet Agri Jeunes doon ko amal ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy conseil national bu concertation des ruraux ñu leen di wax CNCR ak conseil national de la jeunesse du Sénégal CNS. ca Kaolack lu ëpp ci doomu aadama yi ñoom dañuy amal li nga xamante ne moom mooy jàngoro bi ñuy wax insuffisance rénale te duñu ko xam bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom mooy docteur Adama Kama nekk rek chef de service ci néphrologie ci centre hospitalier régional bu hôpital Ibrahima Niass bu Kaolack moom di wax rek ne ñaari ayubés yu ci nekk dinañu am rek ñett ñoo xamante ne ni dañuy ñàkk seen bakkan ci jàngoro boobule. association bi ñuy dippee prix international Cheikh Ibrahima Niass ñoom amal nañu li nga xamante ne nii moom mooy récitalu Coran maanaam talib alxuraan ca Kaolack loolee nag bañ ko amalee ba pare jël nañu matériel bu am solo jébbal ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci hôpital Ibrahima Niass bu Kaolack. dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi fële ca ministère de la santé ak action sociale ñoom tey jii di xam ne rek li nga xamante ne ni moom mooy tolluwaayu mbas mi fii ci biir réew mi dinañ ci ñëwaat na mu gën a yaatoo. tey jii di anniversaire u Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dëdd woon àdduna fukki fan ak juróom ci weeru mars atub 2017 tey jii nag am ñeenti at gannaaw ba mu làqoo ñu di ko màggal fii ci biir réew mi dinañ ci andi ay yaatal nes kiis ñu dëkk ak yéen ci yaatal gi. ministère bi ñu dénk wàllub mbay mi ak lii di équipement rural moom nag doon na amal benn xaatim fële nga xamante ne nii moom mooy ci zone rurale bi ñoom ko doon amal nag maanaam mooy ndaw yi ngir rek ñu am xëy ci gox ga ñu nekk loolu nag dafay ñëw rek ngir yombal li nga xamante ne nii moom mooy mobilisation bi mbind mi ak tamit yombal xëy mi ci ndaw yi juróom fukk ak ñeenti millions moom mooy financement bi nga xamante ne nii dinañ ko amal ci àpp boo xamante ne dina toll ci juróom benn at ngir rek ndaw yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci àll bi mën cee jàppandikoogum ña tey bokk nag ci ndaw ya maanaam mooy ñi nga xamante ne ni am nañu fukki at ak juróom jàpp fanweeri at ak juróom ministère boobu nag dafay ñëw rek ngir créer 150 000 xëy ci juróom-ñetti diiwaan yoo xamante ne ni Fatick ca lay bokk Kaolack Kaffrine ak Diourbel dañuy wéyandi rek dem fee ca hôpital Ibrahima Niass bu Kaolack kii nga xamante ne ni moom mooy docteur Kama bu ñu sukkandikoo ci moom di wax rek ne bu doon daal la ko gënal mu ngi ñaax askan wi ngir rek ñu mën a dem di saytu seen wér-gi-yaram donte ne sax benn yoon lañu koy amal ci at mi dina am solo lool su ko defee askan wi mën a xeex ak lii nga xamante ne ni mooy doomu jàngoro bi ñuy dippee insuffisance rénale nga xamante ne li muy faat ci doomu aadama bëri na lool. association bi ñuy dippee prix international Cheikh Ibrahima Niass moom ca tari alxuraan ba mu daan amal samedi bii ñu génn ca la maye matériel bu am solo ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram fële ca hôpital Ibrahima Niass bu Kaolack ñoom nag di wax rek ne na ci ñëpp dugal seen loxo su ko defee la nga xamante ne nii bëgg nañ ko ca hôpital boobee mu jëm kanam askan wa nag doon ko rafetlu bu baax ci li nga xamante ne nii mooy matériel bañ leen andil di wax rek ne andi nañ ci mbég lool ndax loolee dafa ñëw rek ci waxtoom ndax yàgg na boobaak léegi ñu doon ko sàkku te amuñu ko kon tey jii bu yegsee ñoom danañ ca mën a def lépp loo xamante ne nii mën nañu ko su ko defee rek mu mën a jëm ca kanam. ministère de la santé et de l'action sociale moom di ñëw ci tolluwaayu mbas bi bu ñu sukkandikoo ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. comme ni ngeen ko waxee woon ci bopp xibaar yi tey ji yemoo ko anniversaire u Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di sët ci kii nga xamante ne ni moom mooy Serigne El Hadji Malick Sy nekk tamit doom ci Serigne Babacar Sy nekkoon juróomeelu xalif gannaaw ba Serigne Mansour Sy dëddoo àdduna ci atub 2012 moom nag mu ñëw remplacer kii nga xamante ne ni mooy magam boobu noonu ci fukki fan ak juróom ci weeru mars atub 2017 ci lii nga xamante ne ni moom mooy confrérie Tidiania tey ji nag yemoo ko ñeenti at ba mu dëddoo àdduna kii di sëñ Cheikh Al Maktoum ñu di ko màggal fépp ci biir réew mi ak biti réew ba mu dëddoo àdduna nag kii nga xamante ne ni moom mooy rakam ji di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ko wuutu ci boobu xilaafa kilee di Thione Ballago Seck moom it dëddu àdduna ñi ki démb yemoo ko dibeer fukki fan ak ñeent ci weeru mars atub 2021 fële ca hôpital Fann bu Ndakaaru moom nag daal di nañ koy jébbal boromam ca sëg ya nga xamante ne ni moo nekk ca Yoff gannaaw ba ñu amalee levée du corps ba ca hôpital Fann ba muy génn àdduna kii di Thione Seck mu ngi toll ci juróom benn fukki at ak juróom benn
jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñu daan teewlu ci UTV International ñu di leen jaajëfal bu baax fépp fu waay mën a nekk ci biir réew ak ci biti réew di leen dig daje fii ak ayu bés di ñaan rek yàlla mi nga xamante ne moo am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yal nañu yàlla jàmmal fii ak fa ñu jëm kenn du yéen jërë ngeen jëf. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di UTV International te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.